parce que vraiment ko wax deug rek te yalla tax xamni ni momo di nga deg musique di nga deg ambiance di nga deg ay melodie di nga deg ay wayu la ye xam ba affaire bi legui sénégalais dañu commencé parce que sénégalais jamono ye passé melomane dañu tudon de nalo futoni nak melomane dañu yew te nga xam na te ño don consommer tay sunu papa yu sundou du consommer sunu papa tion bo xolé legui sa bo xolé legui sa ba ci tendance bi legui TikTok morso ancien morso li ñi ñi gëndi TikTok deug la c'est parce que ñi ñi dañu réeroon deug la légui nak dañu commencé comprendre né affaire bi xam ba fi la barki serigne touba ku fi ñëw ben yoon non doto ko baye mais kora kora international kora ku ko gis xam ko ci ki nga xamanteni moy suñu yaay Coumba Gawlo ku ko gis gis ko ci Pape Diouf ak ñeneen ak ñeneen mais kora international mais bo né moma jeng mo fi nek lol ah wa non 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 né moma mo fi nek dama né da fay bax leleg melomane ñun ñu leen jox lo xamna ni dinañ ko mëna cons tay suma yaay Coumba Gawlo à passage man koy nuy koku musique du Sénégal kenn du ko wax te do ko tuddu suma mat Pape Diouf koku limu def ci musique du Sénégal han ak fi mu tollu ni kenn waxatuko yamay de machallah muy artiste nek Sénégal ñun Sénégal ñun artiste suñu biir ñun waratu no doon ko kiran xamagnu ñan lan wara concurrence tay ñi nga xamni ni tay ño nek tay ci rew ke ñu melni ay amerique ñu nek ay nigeria ñu fexé tay ba wa nigeria tay seen musique tay nu muy jaay ñun suñu musique duko jaay mais concurrence warta doon fi xam ba ta sax peut-être fancy la rek mais gaay yi xamanté nañ seen biir yalla dogal nak ñoo ñu ko tuddu ñoom moy liggéey ak ñoom ñu jox ma confiance jox ma cër ku ci melni suma yaay Coumba Gawlo sek ko suma yaay la moma yar momo yaayam ak sam papa bokku ndek bay Pape Diouf daf ma defal lo xamna ni nak waaw man na wax ni luma ken defal dafa jël sama rak bo xamne ma mom bokku ndek bay xam ba mu yobbu ko soirem sama rak yek way Pape Diouf xey ne boy bi dafa meuna way yekati ay minuy bari jox mako dama bëgg nga defal ko single barke sayduna mohammed ku mel nonu tay bu la soxla wola nga disponible da ngay dem liggey ak mom mu don grand bu bax beugul sax ko wax barke serigne touba c'est la famille ñun ñepp famille la muy wali wali ku na xamna ni ñun ñok mom duñu ñaar kenn lan barke sayduna mohammed kon affaire bi na rafet rek ay sidi suma limé damay joom tarba affaire rafet man mom yalla dafa dogal man artiste yeb sama xarit la motax wax lu ñaan waruma def lu ñaan waruma parce que kuma ci dem senam di nga ma sagal sigil ma teral ma kon dara man ta tax ma ci xalab ken wala nang mais mercredi di dal ni dal lay demé waaw comme ni dimanche yi demé wali non dal lay demé sama dernière question bala nga dem nak wa c'est pas banque moy rewmi rew mi dafa yow wa site internet yu bari kuma ci dajal dana man dama satch app bank ta man nak mayne man satchuma dama ñew fekk sama doom indi jaay jël yefum dem tay sama doom indi jaay lool rek la bu ñi xamul ñu bokku bar ñi nak bokku melna mam nga bëgg nak askanu yi bokku nak ci askanu bu riche di wax ni Senegal yalla na fi yalla def jamm yalla nu yalla defal jamm han ba fofu la mëna wax bala nga tej taxawol bi rew mi visibi ak baymas yow gis nañ ja ci ki nga xamanteni modi baymas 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 da limi répété boy bi limi répété baymas na la ko deug bi la mais xam la moy problème bi ko grand bi lolou neexul visi magay koy teggal on may teggal baymas leena problème bi fofu la bay ah visi sama xarit la way bay ma sang sa kawde boy bi limi répété néna lan awma ben temps awma ben temps day daw rek waw day daw rek ba paré bay mas néna goudi tay nonam du nelaw même bu nelawé sax nanu ko rek mujuk way kon la 5 oui ma le 5 est ce que dina pourquoi pas événement de tuy événement de kibir lol dama manuma ci wax Thank you.
Thank you.